matt nag bu suuf tooyee bu ko fi kenn suul même bu dee man suuf tooy jaan ji matt ko moom mu dee xale yaa ngi nii ci biir di ma jàkkaarloog man ne ko duñ fi suul kenn nga tàllal loxoom waaw ne duñ ko fi suul parce que waxoon na ne duñ ko fi suul ndax waxoon na ne jaan baa ngi fi ah mbokk léegi nag problème a mbokk waaw loolu kan la ñuy seet nag pour mu jëlee ko fi bu fekkee ne yàlla yëkkatiwul benn jaamu yàlla bu am xam-xamu liggéey ci loolu ah kon nit ñi duñ jóg ci jaamu xërëm kon dañuy dem seeti ceddo bi mu ñëw fa wala ñu dem yenn ci pepeel yi indi leen foofu ñu commencé defal gars yi couvre fa lekk seen alal di leen mën ci dëkk bi comme nañ ko defee woon rek waaye bismillahi taala ñoom dañoo daal di comme am na ci gars ñu nekk seen biir di dund sunna dañoo daal di contacter direct daay kennal yàlla pour mu war faa wàcc nag censuré leen parce que ñun ci loolu dañuy liggéey ñun yoruñu école di jàngale waaye dañuy censuré jaamu yàlla yi ci seen diggante ak yàqu shayatin bismillahi taala loolu nag dama ni boo dajale woon Sénégal yëpp ñi nga xam ne ñoo ko xam ci ñi nga xam ne ñoo jàngale diine ñu néew ñoo ko ci xam ndax buntu la boo xam ne yóbbu nañ fay oustaz indi ci oustaz bu siiw lool ñu laaj ko mu ni amul ah amul ci nit ñaa ngi koy dund na wax ni xaw ma ci dara ndax boo nekkee ordinaire da xam dara boo ci bokkee aussi doo ko leeral ndax ki bon ak ki baax ñoo bokk ndey ak bay ndax ñun ñëpp aadama kaaw mu ñu jur kon nag dëkk nga boo xam ne semaine lañ fa def mbokk yi dajaloo ci dëkk bi ñu xamal ne yàlla censuré na ko nan lañ ko xamee fii lañ ko njëkkee woon fii juróomi xale yi fi mos a juddu dama lay wax ne ñaaree dund wala ñett te dañuy sonn lool lu waral lool est-ce que yàlla dafa pare ci di faagaagal xale yi noonu rek dañ waaj bu baax buntu bu nekk jaar nañ fa buntu bu nekk mbokk yaa ngi nii topp buntu bu nekk jaar nañ fa mais mënuñu fexe ba loolu jóge bi isnillahi taala daaray kenn yàlla bi mu leen ganesee ñu daal di yebal ku góor ak ku jigéen ñu ni nag dañoo bëgg loolu jóge fii ñetti fan ñu takk rajo bi ci dëgg-dëkk bi ne leen yàlla dindi na ko ba léegi nag jaamu yàlla yi ñoo ngi ci 9 mois ñoo ngi gis ne yàlla dindi na ko dara parce que li ñu amagum ci liir léegi mat 50 ah mbokk yi léegi mat juróom fukk te la xewoon xewatul kon yàlla dindi na ko kon fan lañ jaar ba yàlla dindi ko nañu gëm ni biir islam dafa am docteur am professeur mbokk yi li ñu mën man mënuma ko waaye man it li ma mën ci lii ñoom mënuñu ko zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadli azim ndax dëkk bi soo ci bëggee dox 2 heures du matin 3 heures du matin di lijjanti wàllu xërëm te doo ko yóbbu lamp beneen kéemaan nga ko lu mu lëndëm da ngay ñëw rek yor sa loxo commencé jël di dem kon xamal li ngay jël lu mu doon kon docteur moo am ak professeur nañ nangu loolu lii liggéey docteur la docteur bi iznillahi taala ci sirk bi la ci xërëm ak njibara jële fi lépp lu yàqu jinne lépp lu yàqu shayatin bi iznillahi taala doomu adam mën ta garanti bakkanu nit jinne mën ta garanti bakkanu nit malayka mën ta garanti bakkanu nit waaye yàlla nag dana xamal jaam nan la ñuy garanti nit ca yàlla ak nan la ñuy garanti dëkk ca yàlla da ngay xool dëkk bu toll ni landu te du benn dëkk de ay dëkk la yu daje ndax bii nga fii bii nga fële beneen a nga fële beneen a nga fële ñu ñëw ne la nag léegi dafa am benn jaane jinne bu nekk ci biir dëkk bi yenn saa yi day ñëw mat nit te xam nañ ni mu ngi ci dëkk bi léegi dañoo bëgg mu génn fi léegi noonu nga ko waxee oustaz boo xam ne ab jàngalekat kese la daf nu mu lay wax ah xanaa ñu ñaan ci yàlla rek ah dégg nga ko kon wane na ni moom xamu ci dara bëggewuñ ko noonu dañ ko fee bëgg a jëlee ndax nit amul frontière ci kaw suuf xanaa ba mu des lu araam rek am na frontière ci loolu waaye lépp luy lu baax dama ni xeex lépp luy wàllu siyaatin yàlla moo ko santaane allazina amanu yuqaatiluuna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut ñan la yàlla waxal fa qaatilu awliya seytaan inna kayda seytaana kaana dayifa way gëm yàlla yi la waxal ñan ñooy gëm yàlla yi muslim yi kon muslim yi la yàlla sant pour ñu jële fi lii man de jàkk bu ma xam ne ilimaan bi lii la yor du ma tax sa gannaaw te bu ma wóoree ni ñuy julli ci jàkka ja yëpp 17 ak 18 la damay xam ne ñi amuñu réseau sama néeg laay jullee lan moo tax gars yi bu ñuy dem Màkka dañuy tekki bagage bàyyi ko fi ana lu waral loolu lan moo waral ñuy tekki bagage di ko faj da cee bokkul su ci bokkoon ñu yóbbaale ko waaye bokku ci moo tax fii lañ leen di censuré loolu nag du waxtaanu oustaz loolu waxtaanu docteur la comme buntu bii may waxee nii parce que mbokk yi toog boo leen ne lan mooy jaani njambuj ñoom duñ ko xam te ci biir ñi toog fii xam nañu lan mooy jaani njambuj man xam naa ko kon mbir mi am na professeur am na docteur ñii li ñu man mënuma ko
waaye man nit li ma mën si lii ñoom mënuñu ko kon ñun ñaar ñoo war a coaliser pour bay tool bi maanaam ruujkat bi ak jikat bi ñoom ñaar ñoo war a ànd parce que jikat bi bu amulee foo ruujal tool bi maanaam lu mu ji ci mbooy gi la koy ji bu saxee aussi day laxasu ci gàncax bi mooy comme ni daal jaami yàlla yi ñëw tuubal ñu jàngal ñu bàyyi ñoom suñu xërëm gisoo ko loolu mooy nga ñëw rek ji ci mbooy bi dama ni